bay ma joxon giri bordo da len deug bere wuñu wa motax tay giri bordo da fa newon babakar du arbitre waye amna sitor non wala amna sitor ko nekam recuse ko bima gisse babakar arbitre vendredi ak samedi la xamni babakar du ñew dimanche giri da ko recuse tay jam rek bay ma ñoon giri bordo tank yaangi jégué giri bordo door na bay ma ñoon reena bore bereel parce que bore ci yoonu da nga wala ñepp sa gemi ci fundo giri bordo doorat na bay ma ñoon neena ko nono bay ya man pour man wax ji jeex na giri fi dess de giri ciokasat na giri fi dess de wala bay ma ñoon feyu bay ma ñoon door na nek bay ma muy lancer giri di ko jël giri ciokas bobu bay ma ñoon giri bordo ñi gi lewto 19h16 giri bu doy war bare gum nañu 5 minutes bayma ñoon door na dal na ci loxoy giri day saar ci nek digul do xamna ni ko ci daan war nga mëna dajé xana mo mel ndaw tay sa ku la neex ku nek nga mëna dajé ku la neex ku daan kay bëgg ay ku la neex ngay def tan sa bu la neex waaw waaw bayma ñoon giri bordo bay mi wax na nok mom ñu len mak sax bu ñu bëré bëré bu gëna fu fess ni dédét am nañu public ku ci daan da ngay dégg daal ku ci daan dégg daal ñu lay do ñom ñaar bi lay wax nga dëgg ñu ñëpp respecté bëré ñu moy combat capital ku ci nak da ngay tax ci cër du bëré bu ñu yakam ci du bëré bu ñu sorp sorp am na la ko gëré ñu paturé fi mu nekk bay ma ñaan nga rek ci sé ñu jéxal ko gis nga gëré door na ñu tissé nako dafa bëgg bay ma ñaan déclencher mais bay ma ñaan dañ ko ni taxawal ben place ku fay wax ñu jël ko bay ma ñaan door na gëré door na ya ngay dooran ya ngay dooran ko bay ma ñaan gëré bay ma ñaan gëré bo gëré bo do oh kan oh.